nawaytu sukurahu la daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam alayya sukurahu bi fardin wa sunan hindawma wa hinda daaratil minan. ku baax gi Cheikh Ahmad al Xadim dafa wax ne cant gii muy sant boroomam bëgg na mu bir lool ci mboolem ay pàkkam ca Daaru Salaam Tuuba ak ci Daarul Minan ak mboolem li ko wër doon cant goo xam ne day làmboo mboolem xeeti cant yi ak bernde yi ndi cant googu itam day dëppoo ak farata ak sunna waaye itam nag tege ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sharia. lii de mooy dëgg-dëgg cant gi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim jublu ngir delloo njukkal boroomam. sukurahu la daari salaam